بسم الإله ينمو آي aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati ba agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf.
waaw kër Mouhamadou Cheikh Diop du tax ma ko soirée confiance moo indi loolu xam nga ñu wax rek inna lazina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatin firdawsi nuzula ay boo defiri nit bés boo xasee jàppante kullëre seen diggante liggéey bi rafet moom chaque at yu jàppale ko yaa ko war a dressel daal loolu confiance boobu dama ko ci loolu defulu moo ngir yàlla de damaa def ngir jëm Serigne Ba ak yàlla suñu borom ak moom tamit ki ko yàlla tegal fii ñu defal ko loolu defal ak mboolem jullit ñu am si tiyaaba yéen tamit ngeen am si tiyaaba ngeen kontaan
loolu laa ko defee rek ngir yàlla rek loolu laa ko defee. waaw loolu moom dëgg la moom ku fi ñëw gis dressage fa tabarakàlla dina xam ni liggéey nga liggéey bu am solo macha allah. waaw xam naa du ñàkk nga wan ñu ay quelques plats yoo xam ni mënul ñàkk doon ko expliqué. waaw lii tamit ay salade suñu woowee ay salade ay wàllum fruits la bi salade atlantique Italie lañ ko créé benn italien bu tudd Giancarlo Colandi en 1992 la ko créé wàllum salade suñu waxee wàllum salade ak wàllum raisin ak wàllum fruits orange yooyu Maroc lay ko gën a jugee ananas wàllum fruits daal Maroc rek lay jugee di wàcc fii waaw. beneen bi suñu ñëwee fii wàllum méchoui te méchoui su ko wax méchoui wax yàpp ku wax méchoui wax viande ku wax méchoui wax yàpp wala viande hachée wala viande de bœuf wala filet de bœuf lii mooy méchoui te méchoui day am ay xeetu vitamines yu baax dafa ñor tamit loolu laal si côtelette day wàcceew tamit am na tamit ay brochette yu rafet tamit lii soo ko lekkee rek dangay am lu rafet lii tamit sauce marinade lii mooy sauce marinade bi tamit ay tarte accompagné de pomme lii c'est la méchoui lii yëpp ay méchoui lañu waaw lii tamit ay salade basilic bi ay tacos lañu bi wàllum digestion bi salade nag ñu ko créé te Chine benn chinois moo ko créé bi salade bi lépp loo lekk wàllum yàpp nga gaaw a rees lii moo koy reesal bi Amérique la nga ko créé tamit ici lii tamit poulet pané ku wax poulet wax ginaar lii ñu ngi ko defaree à base de chapelure ku wax tamit ay salade de pomme de terre ay cake tamit xaaral ma dama leen woo leen tamit yeneen xeet décoration yi rafet tamit lii c'est la pâte lii ay colorant rek def ay différentes créations quoi lii c'est la pâte bii salade atlantique bii c'est la salade pâte rek ñu ko waxee bii suñu waxee vermicelle bii ça c'est hot dog bii salade asiatique ay pizza ak poulet pané fataya les beignets voici les types de cake tamit lii yëpp dafa baax si doomu aadama tamit lii tamit xeetu décoration lii yëpp ay colorant rouge danga ko defaree ñu ñoo créé les mini burger daal ay tacos lii yëpp si wàllum bokk ci la bokk daal. On vous souhaite une très bonne dégustation te ku bëgg ay services traiteur wax événement gàmmu na jokkoo ak Prestige Buffet Traiteur suñu numéro nag ak ku contact ak ñun 77 940 82 48 on vous souhaite un très bon Magal 2026.
كتبت وقصدي ربي مخادما لمن حبه أنت الكنيز سهتا كرمت وفقت الكل يا خير مرسلين عليك صلاة تجيبها أجل المسلم كسبت بجاهنا وأرسلتنا عليك سلام ألفه يسر المنكر بسم الإله ينمو aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati ba agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf